Sall dafa yaakaar ni Pastef lay xeexal Macky Sall dafa yaakaar ni Ousmane Sonko lay xeexal yéen ñooñu da ngeen yaakaar ni yéen waa Pastef ngeen di xeexal ndax da ngeen jaawal da ngeen xamul patriote lan mooy patriote il faut ngeen teg le mot patriote ngeen toj ko xam lan moo tax patriote du question ku ànd ak Ousmane Sonko rek wala ku bokk ci Pastef rek déedéet képp ku bëgg sa réew képp ku am looy apporter sa réew képp kuy def pour sa réew képp kuy liggéey di boole sa bopp sa développement sa réew ni muy doxee képp koo xam ne saa yoo yeewoo suba yaa ngi wut loo defar réew mi nekkoo fee di wut lu la réew mi defal patriote nga yéen nag da ngeen jaakaar ni yéen Pastef ngeen di xeexal bu ñu waxee Pastef ngeen yaakaar ni yéen Pastef daal moom moo yor combat bi moo tax ngeen jéem ñu lu ne du ñu jéem ay terroriste ak du ñu yéen xeexu leen ak Pastef xeexu leen ak ñi gëm Ousmane Sonko xeexu leen ak ñi gëm projet bi yéen Sénégal ngeen di xeexal Sénégal billahi wallahi wa taalaay sénégalais yi ngeen di xeexal jeunes yi rawatina ndaw ñi ñooñu ngeen jàkkaar lool ñi bokk Pastef ak ñi bokkul Pastef parce que bokk Pastef taxul doon patriote ñàkk bokk Pastef teewul doon patriote moo tax da ngeen juum da ngeen réer ci xeex bi da ngeen yaakaar ni Ousmane Sonko ngeen di xeex moo tax ku ngeen jàpp rek jël yóbbu kaso torturé rey ku ngeen jàpp rek jël yóbbu kaso rey bëri na ñu ngeen rey du question bokk Pastef moo tax amuñu sax carte mais Sénégal la ñuy défendre Sénégal loolu moo leen réer ci xeex bi yéen da ngeen jaawale billahi wallahi wa taalaay xeexu leen ak Pastef xeexu leen ak Ousmane Sonko Sénégal ngeen di xeexal Sénégal gi yépp ngeen di xeexal ñun la suñu réew nekk en danger en jeu ñun la suñu réew bëgg nërmeelu yéen ñu jiite fukki at ak ñaar ngeen nekk benn groupe de personnes boo xam ni da ngeen ñëw pour bëgg dil suñu kaw te ñun xam nañ lépp waxoon naa leen que jël leen seen ay responsabilité jël leen seen ay responsabilité révolution bi du fi bàyyi kenn parce que révolution bu agressive ngay gis billahi wallahi wa taala révolution bu agressive amul yërmande amul sentiment amul baal amul yërëm amul tous parce que fu ne jaar nañ fa ak yéen yërëm nañ leen fi ba perte combat dootu ñu ko defaat yërëm nañ fi ay policiers di leen may ndox ñoom ñu ñuy faat dootu ñu ko defaat ay policiers daanu nañ fi ñu ñëw di leen yëkkati dootu ñu ko defaat kon xam nañu football nañu amical football nañu ay match poule football nañ lépp football nañu derby xam nañu nan la ñuy xeex ak yéen révolution bii bu ñëwee mooy gën a agressif si li fi mas a jaar billahi wallahi wa taalaay moo tax na ngeen ko seet bu baax a baax a baax a baax a baax Sénégal ngeen di xeexal dama leen koy leeralal bu baax askanu Sénégal ngeen di xeexal askanu Sénégal du question ay Pastef ak ay patriote non askanu Sénégal ngeen di xeexal ñoom ngeen tëggal combat fas yéene jàkkaarloog ñoom def lu leen neex ci réew mi te loolu duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg moo tax jël leen seen ay responsabilité fépp fu ngeen mënti nekk jël leen seen ay responsabilité parce que askan woowu mi ngi jàkkaarloog yéen di leen xaar